الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit yi gannaaw buñ sante yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi baal àq ñëpp nag te baal àq ñëpp di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. moom mel ni ñëwaat na jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen di ci laa biiranteeg mbokk yi. tey nag ñu ñëw fas yéene def taxaw seetlu ci benn aaya wala ñaari aaya yoo xam ne nii mat naa bàyyi xel lool, ndax day ay yoo xam ne nii suñ borom daf ci jàngale pour ñu wéetal ko kennal ko bañ ko boole dara. ndax suñ borom heure bu waxee jaamu leen bañ maa boole kenn day wax li tax ñu war koo jaamu, du wax rek jaamu leen ma noonu bàyyi ko déedéet. heure bu waxee na ngeen ma jaamu day wax li tax ñu war koo jaamu ak lim def ci nun. moo tax suñ borom boo demee ci Baqara suñ borom mi nga wax ne ñaari aaye yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaquun alladi ja'ala lakumul arda firaasa wassamaa binaa wa ansala minas samaa'i maa'an fa axraja bihi minas samaraati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andaada wa antum ta'lamun. sadaqallahul azim. mbokk yi foofu suñ borom day wax ne yéen nit ñi waxul sax yéen ñi gëm yàlla, ndax li mu waaj a wax moom képp koo xam ne yaa ngi seetantal da nga xam ne lii moom moo jaadu te moo war a am. ndax foofu suñ borom dafay leeral li ñu wax uluhiyya, maanaa suñ borom mooy ki nga xam ne lii ñu wax ragal wala yaakaar wala xemem yépp suñu borom dañ ko war a defal. suñu borom mooy ki nga xam ne moom lañu war ragal. moo tax mu ne falaa taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum mu'miniin fay mu ne falaa taxshawhum waxshawni. kon lii di ragal ak yaakaar ak xasiya kooku moom suñu borom rek lañ ko war a defal. moo tax suñu borom leeral li ñuy wax uluhiyya, maanaam mbooleem li nekk ci kaw suuf suñu borom moo leen xewale, maanaam mbooleem mbindeef ci kaw suuf yëpp suñu borom moo leen xewale jël leen ci ak ñàkk andi leen ci am. ndax kenn ku ne ay jamono ci gannaaw amoo woon, kon suñu borom moo la amal. ay jamono amoo woon, nekkoo woon dara. ay jamono ci gannaaw buñ def recensement ba ñu wàññi nit ñi duñu ci boor, ndax yow boobu yow nekk goo woon, amagoo woon. kon nag ki nga xam ne nag moo la jëlee ci ñàkk googu andi la ci am googu, kon kooku waruñ koo boole kenn. moo tax suñu borom di wax naan al ata alal insani xiinum min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. mu ne jamono jàll na ci nit nekkul woon dara lu ñu tudd, maanaam lam yakun shay'an mazkura, nekkul woon dara. ba nga xamee ne góor gi takk gur soxna si booba xamu woon sax dana am ki bàyyi ko ci moom. kon jamono romb na nekkoo dara say am maskura nekkoo dara, kon loolu war nañ ko bàyyi xel. jamono jàll na ci gannaaw nekkoo woon dara, suñu borom moo la jëlee
ci ñàkk googu amal la kon kooku waroo koo boole kenn. ñu dem ba mu yàgg suñu borom jëlee ci ak ñàkk andi ci am te it bu ñu andee ci am it bàyyiwul noonu lépp loo xam ne ni xeetu xéwal la suñu borom dala koo baaxee moo xam bu ñu teg bët la moo xam bu ñu tegul bët la lépp suñu borom sotti ko suñ kaw foo xool gis ko moo tax suñu borom ci benn barab mu ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina maanaam man yàlla sotti naa ci seen kaw sama xéewal yi nga xam ne xéewal suñu borom yi dañoo wër ci wet gu ne foo xool gis ko moo xam ci saayir moo xam ci baatin moo tax mën a zahiratan wa batina kon nag kooku nag moom kooku la ñu war a jaamoo buñ ko boole dara moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi yéen doomu aadama yëpp la wax ubudu rabbakum na ngeen jaamu seen borom. mbokk yi nag jaamu yàlla nag mbokk yi baat la boo xam ne ni day niru lu oyof waaye nag woyoful ndax bul jàpp ne rek mooy julli mooy woor moo jox asaka mooy dem mag déedéet maa juróom ponk yi rek déedéet loolu du jaamu yàlla. bul jàpp ne juróom ponk yi rek mooy jaamu yàlla waaye lépp lu ñëw ci alxuraan rek te suñu borom tuddee ko ak jaamu rek jàppandiru ak jaamu la ndax ba dem ci alxuraan karim suñu borom mi ngi wax ci benn aaya tuddee ko ak jaamu mu naan lii ak ñaan suñu borom tuddee ko ak jaamu ndax boo demee suñu borom mi ngi wax naan inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuuna jahannama daaxirin kon loolu foofu ñaan googu loolu ñaan googu suñu borom da ko tuddee ak jaamu. kon suñu borom nee na ñi nga xam ne dañoo rëylu ci ñaan ma ñooñu naa leen tabbal sawara foofu nag fasiroon yëpp dëppoon nañ ci foofu ñaan lay firi an ibadati seen xoona jaax foofu noonu in la si teg ba an ibadati boobu noonu ñëpp ja dëppoon nañ ci ne maanaam ñaan lay firi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax doolu la ko firee ñaan la ko firee kon lépp loo xam ne ak jaamu la rek suñu borom tudd ak jaamu rek dañ caa war a wéetal yàlla bañ koo booleeg dara ndax di nga xamee ne suñu borom dane jaamu leen seen borom rabbukum xam nga na baatu rabb moom mooy koo xam ne moo yor sa mbir yëpp di ko doxal lii di jaamu suñu borom rek lañ ko war a defal ndax kat suñu borom kat ñëpp ko aajowoo te moom aajowut kenn. ñëpp soxlaal yàlla waaye suñu borom amul kenn kum soxlaal moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwal ganiyyul hamid yéen nit ñëpp aajoo yëpp jëm ci yàlla ba mu des yàlla suñu borom rek moo aajowul kenn waaye ñëpp aajoo jëm ci moom. kon nag u'budu rabbakum kon nag da ngeen jaamu seen borom moomu te nga ne ko suñu borom la ñu war a jaamu mu xamal la suñu borom moom mooy kan mu ne suñu borom mi nga xam ne allati xalaqakum suñu borom mi nga xam ne moo leen bind. suñu borom mu bind ñëpp mosoo gis benn doomu aadama buy woote ne maa bind diw di sàngam loolu moom mosoo ko dégg te doo ko dégg kon bind moom suñu borom rek moo ko def te bind bi nag dañoo bind bu rafet yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim lan moo rawal ci sa borom bu baax bi nga xam ne moo la bind bu rafet bii allazii xalaqaka fa sawwaaka fa addalaka suñu borom dalaa bind bu rafet bind boo xam ne nii yow xam nga ne yow bind bu jekk la maanaam doo xool fenn ci sa bopp naan man de manqué naa lii wala suñu bind woon nii mooy dàq suñu borom dala bind bu jekk bind bu rafet fa sa waag kon nag kooku la ñu war a jaamu mu ne wallazina min qablikum ak ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon di ay mbindeef nee na suñu borom doon bind ak ñi nga xam ne sax ñoo leen jiitu woon ci ay mbindeef yëpp suñu borom moo leen bind suñu borom moo bind asamaan moo bind suuf moo leen bindee fii suñu borom moo leen bind ba pare nag wax leen nag illa bi tax mu andi leen ci kaw suuf suñu borom dañoo bind ba pare leeral ñu nag illa bi tax mu andi ñu ci kaw suuf mooy lan moo ñu jaamoo ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yahbudun comme ni nga xamee ne lépp loo defar day am illa comme appareil bii tey li tax ñu defar ko mooy di ci mën a jëfandikoo di ci mën a wax say soxla bu ko mën a tur rek amatul njariñ kon doomu aadama yi li tax suñu borom bind leen mooy ñu jaamu ko buñ ko jaamuwul rek kon daanaka dund gi moom amatul benn njariñ kon nag war nañ koo jaamu te it war nañ koo wéetal loolu nag lu may jariñ suñu borom ñaan loolu kat wéetal yàlla ak jaamu ko leen ma jariñ
mooy ndax ngeen am taqwa la'allakum tattaqun ndax ngeen am taqwa te mbokk yi taqwa lu am solo mooy ragal ngeen ragal ma kon illa bépp nag li tax suñu borom bind ñu li tax mu digal ñu jaamu ko bañ ko boole dara mooy ngir ñu am taqwa ñu am taqwa ndax xam ngeen ne mbokk yi suñu borom lépp loo xam ne nii daf ñu koo tere rek dañ ko war a bàyyi lépp lu ñu digal ñu def suñu kem kattan xam ngeen ne mbokk yi suñu borom du tere luñ mënta bàyyi lépp lu mu tere rek mas na koo bàyyi ndax laa yukallifu llaahu nafsan illa usaha yàlla du teg benn bakkan lu mënut ba ci sax naan ko du sàngara bi bu ko leeroon nañ sàngara si muy naan am na tooke bu ko naanee faatu kon du ko naan kon mën na ko bàyyi mais bakkanam moo ko ci puus ba ci njaalookat bi nga xam ne mi ngi seq jigéen ñi nga xam ne daganu ko bu ko leeroon nañ kii am na ak wéradi goo xam ne bu seq ak moom mën na koo wàll kon du seq ak moom kon day war na kon kooku mën na koo ba mais bakkanam moo ko ci puus kon suñu borom lépp lu ñu tere rek mas na ko baax lépp lu ñu digal nag ñu def suñu kem kattan ndax moom ndigal yi moom def sa kem kattan lépp mënoo ko def waaye def ci li nga man waaye lépp lu mu tere moom dañ ko war a bàyyil carrément kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax moo tax mu ne kon yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun kon mbokk yi aaya bi dégg nañ ci kon yàlla ñu war a jaamu mën nañu war a wéetal ndax li tax ñu war koo jaamu li tax ñu war koo wéetal dañu koo wax moo ñu bind amul kenn ku ñu bind ku dul yàlla suñu borom continue ba tey di wax alladi yàlla moomu mooy ki nga xam ne jaala lakumul arda firasa maanaam moo def suuf si muy laltaay suñu borom nee na maa jël suuf si def ko muy laltaay firasan mu lu mel ni ab lal ni nga xam ne doomu aadama bi bu tëddee ci ab lalam ni mu yégee bànneex suñu borom nee na noonu laa def suuf si dëgëral ko lool ci ay montagne ak i daaj ñoo téye suuf si comme ni ko wax ci benn bara wal jibaala awtaada ci benn aaye mu ne damaa jël suuf si def ko ay daaj ku ci am xayma da nga xam lan mooy ay daaj mooy li nga xam ne dañ koy samp yeewu ci xayma bi ba mën a taxaw suñu borom nee na noonu laa def suuf si ay montagne laa jël def ko ci biir suuf si ngir ngeen mën a taxaw ba bu ngeen dox du ngeen jaayu an tamida bikum waaw doo gis kenn benn doomu aadama buy dox di jaayu baa mu jàng jëm fenn suñu borom nee na montagne yi ma jël def ko ci suuf si ñu taw suuf si moo tax kenn du dox di jaayu baa nga jox di kayang mbokk yi nañ seetlu mbooleem yàlla di wax nii moom dong moo ko man yàlla di wax maa leen ko defal moom dong moo ko man ndax fi lañ ko fekk te fi lañ ko bàyyi kon loolu xéwal suñu borom rek xéwal yoo xam ne nii suñu borom moo ñu ko tàggatal nga doomu aadama yi te loolu lépp nag li ci gën a yéeme lépp la suñu borom wax ne maa leen ko tàggatal bu ko doomu aadama bëggee jëfandikoo day jàppandi lool comme ni mu waxee ne comme jurikat yi comme xar yeeg bëy yeeg nag yeeg gileem yeeg fas yi suñu borom nee na maa ko tàggatal ngeen mbindee fi wala an'aama xalaqa lakum fiha dif'un wa manaafi' si nga loolu bu ci doomu aadama bëggee jëfandikoo ni muy jàppandee ndax da ngay xool lii nag ak rëyaayam ak béjjéenam xale bu ndaw mën na ko omat jëmale ko fu mu bëgg xool fas ni xale bu ndaw mën na ko omat jëmale ko fu mu bëgg jëm lii di gileem noonu lépp moo la ëpp doole fuuf waaye suñu borom da ko tàggatal mbindee fi bañ mën ci jëfandikoo waaye lépp loo xam ne suñu borom daa wax ne lii kat tàggatul bi nag nga mbindee fi boo jëmee rek mën ngaa loru kon loolu ñu ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ne suñu borom ku fonk doomu aadama la lépp ci kaw suuf suñu borom da koo tàggat ngir doomu aadama kon doomu aadama warut a def lenn loo xam ne ni day jaawale ak suñu borom mi nga xam ne moo ko bind suñu borom yamu ci de suñu borom ne allasi ja'ala lakum al-arda firasan wa samaa binaa suñu borom nee na maa def asamaan si mu mel ab tabax asamaan si ñu tiim suñu borom nee na dama ko def min ab tabax boo xam ne ba ma koy defar amul fenn fu ma sukkandiku amul fenn fu ma taxaw pour defar ko suñu borom nee na ma defar ko mu jekk lool taaru lool ci benn aay sax suñu borom ne
inna zayyana samaa ad-dunya bi zinatil kawaakib maanaam asamaan si man maa ko rafetale ci ay biddiw yoo xam ne saa bu guddi jotee boo xoolee da nga ko gis biddiw yi wër asamaan si taral ko lool kon loolu suñ borom moo ko def moo waxaat ne wa ja'alna samaa saqfan mahfuuza te it defar gi ba defar asamaan kat bàyyi ko noonu rek lu ñu sàmm la mahfuuza suñ borom dama koo sàmm foo mën a nekk asamaan moo lay tiim te kenn toog ba mu yàgg nga naan asamaan de wóorutut dat bi de léegi tey mujj amul kenn ku ci warante na xam na ne suñu borom mi nga xam ne moo ko defar moom moo koy sàmm moo tax suñu borom ne waaye ànd ak loolu lépp nag ñu bëree bëri nag sama kéemaan yi dañ ko dut duñ ko wan gannaaw boo mën a xaayaat yaa mu doon ñu bëree bëri ci doomu aadama yi kéemaan yi ci asamaan duñ ci sattantal suñu borom nee na ñu bëree bëri ci doomu aadama yi sama kéemaan yi duñ ci sattantal duñ ko bàyyi xel ba ci Mikaayil mi nga xam ne moo yore wala taw bi sax fi mu toog ndigalu yàlla dafay xaar suñ te wàcc ndox te amul ndigalu yàlla malaayka yi li ñu bari suñu borom nee na duñ ma jiitu ci ay wax laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amri ya'maluun kenn du ma jiitu ci wax sama ndigal rek lañu jëfe kon ba ca malaayka mi yor taw bi suñu borom mën naan ko tawal rek mu door a taw waaye li ci gën a yéeme nag taw bi muy sotti kat ndekku day jékki-jékki rek sotti ndox ba mu neex ko mu bàyyi déedéet suñu borom ne dafa am benn xadru maanaam benn quantité moo ci soxla pour mu wàcc ko suñu borom dafa am benn quantité moo soxla pour mu wàcc ko ci ndox nga xam du ko ëpp du ko yis wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum lim ci wàcc ab xadar la boo xam ne man yàlla xam naa ko mbokk yi xoolal tey boo jëroon tey ab pot rek bu def ndox ngay sotti maanaam bëgg ko limité maanaam bëgg sotti bëgg ne nangam laa bëgg mu tuuru ci pot bi lu mënoo ko waaye suñu borom nee na ndox mi li ñuy bari li ma ci soxla rek mooy wàcc du ko ëpp du ko yées mbokk yi xool boobu kàttan suñu borom nee na kat ndox mi kat li muy bari kat ñi ma neex rek laa koy wàccal moo tax nga gis fii taw feetu taw dama ngay taxaw fii gis feetu taw fiiru taw suñu borom nee na nag maay xool ñu ma neex ma wàccal leen ba ci gàncax gii nawet bii suñu borom nee na nekkul ne ñëpp laa koy jox maay xool ñu ma neex ma jox leen ñu am ba géejal ñeneen ñi duñu am dara te loolu gis nañ ko ba tey gis nañ ñi nawet am ñii am ñi duñu am suñu borom nee na loolu sama coobara la suñu borom nee na yëm moo ci allasi ja'ala lakumul arda firasa wa anzala minas samaa'i maa'a waaye nag fa axraja mu génne moom yàlla bii ci ndox moomu minas samaraati ci xeeti meññet maanaam ndox moomu suñu borom nee na ci laa génne nag xeeti meññet yi yu bëree bëri te wuute lépp nag rizqan lakum lépp nag wërsëg la ngir mindee fi nga doomu aadama yi ñoom rek ñoo tax ma def ko ci xeeti meññet yu ne moo xam orange moo xam pomme xeeti fruit yi moo xam kaani lépp men ndox moo leen roose yusqa bi ma'in waahid suñu borom nag lépp nag ci men ndox laa leen roosee seen saf kii li ñu wuute benn ndox rek moo leen roose lee wex lee saf suukar lee saf xorom suñu borom nee na yusqa bi maahin waahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul inna fi dhalika la ayatin li qawmin yaqiloon li lépp benn ndox laa ko roosee li nag ay kéemtaan la nag waaye nag kéemtaan yi nag ñan la pour lan la mooy ñi nga xam ne ñoo am xel te setantal nga xam ne lii de kéemaan gu rëy goo xam ne nii suñu borom def na ko mel na ndox mooy roose lépp xeeti meññ lépp seen cafke dañuy wuute suñu borom nee na mel na ndox laa ko roosee mbokk yi lépp nag suñu borom def na ko ngir doomu aadama yi waaye nag li ci dee waar moo tax suñu borom ne kon nag lii nag rizqan lakum wërsëg la pour yéen doomu aadama yi laa ko defal kon nag rikkawaay falaa taj'alu lillahi andaada wa antum ta'lamuun kon nag ngir yàlla waay bu la wutal suñu borom ay ndend bu kenn wutal suñu borom moroom ndax yéen ko tey kat xam ngeen ne lii suñu borom wax amul kenn ko man moom dong moo ko man kon nag kenn amul droit di wutal yàlla moroom ndax li mu wax nii kenn mënu ko ku dul yàlla kon mbokk yi lii suñu borom nee na gannaaw ma defee lii pare nag ànd ak loolu lépp nag nit ñi nag ñu ngi wutal ay moroom di ma bokkaale kenn te mbokk yi képp kuy wutal yàlla moroom boo toogee xool bu baax nga xam ne suñu borom amul moroom ndax lii muy wax lii muy def amul kenn ku ko man
ku dul yàlla. ndax mbokk yi lii di wërsëgale, lii di taw, lii di ngelaw, lii di bind yëpp dañ xam ne yàlla dong moo ko man. kon nag benn wutal yàlla ay morom. moo tax mbokk lii di sirk maanaam wutal yàlla morom, di bokkaale yàlla morom, di ko wutal morom, yàlla ne noo ko baale mukk. ndax sirk dafa jaaduwul. ndax suñu borom fi mu jaar ak yow fépp xalaatoo lenn xanaa di ko wutal morom. moo tax suñu borom ne inna allaha la yaxfiru an yusraka bi man bakkaar yëpp mën naa ko jéggal ba mu des benn bakkaar bi mooy di ma bokkaale, mooy di ma wutal morom. suñu borom ne kooku du ma ko jéggal moom. bakkaar boo mën def rek naa la ko déggal. kon mbokki loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. moo tax Luqmaan ba muy dénk doom ca dana ko dénkaane bu njëkk dénk mooy dana ko sama doom yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. ngir rek waaye sama doom bul bokkaale yàlla. bokkaale yàlla kat tooñ gu rëy rëy la, tooñ gu màgg la. ndax bokkaale yàlla mooy jël yëfi jaamur joxe ko rek, loolu da nga bokkaale yàlla. ndax suñu borom lim def lépp mën koo wutal moroom, loolu may wax ne ma am xel sax fekke wu ko. moo tax Iblis moom doomu aadama li fekk mi ngi def bàkkaar loolu soxlu ko. nga xam ne bàkkaar moom lu mu bari suñu borom mën na koo jéggal. waaye kay balaa lu ko neex dëgg-dëgg rek may nga bokkaal yàlla. bu bokkaal yàlla moom lay xam ne moom kii moom jekk na ko moom. waaye li fekk bokkaale gu yàlla moom amul lu ko neex ci yow. ndax bàkkaar boo man def lu mu bari suñu borom mën la koo jéggal. waaw moo tax Iblis maanaam yitte bi gën a rëy mooy fexeel ba bokkaale loo yàlla. moo tax suñu borom di wax naan wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan bahida. képp koo xam ne daal yaa ngi bokkaale yàlla kooku dangaa réer, dangaa sànku sori sax. ci beneen barab mu ne man yushrik billahi faqad iftara isman azima. ku bokkaale yàlla de dur nga bàkkaar bu rëy. feneen mu wax ne wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mahwaahu an-naar. ku bokkaale yàlla suñu borom nee na araamal naa ci yow sawara ak araamal naa ci yow àjjana. képp koo xam ne nga bokkaale yàlla suñu borom nee na araamal naa ci yow àjjana. te it wa mahwaahu an-naar, te it sawara moo sa dëkkuwaay. wa maa li-zaalimiina min ansaar. tooñkat yi kat ñoom kenn ku leen dimbale. kon mbokk yi bokkaale dañ ko wattandiko. moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan laa tusriku billahi ya ixwaani fa innahu yufdi ila niiraani. nan yéen sama mbokk yi rek waaye bu leen bokkaale yàlla, ndax bokkaale yàlla kat day yóbbu nit ki sawara. kon nga bàyyi xel bu baax a baax. suñu borom nee na képp koo xam ne may bokkaale dangaa mel ni dangaa dem ba ci kaw asamaan nga daanu. fa annama garra min as-samaa'i fa taqtafu at-tayru aw taxwi bi ar-riix fi makaanin sha'iq. mu ne képp ku may bokkaale dangaa dem ba ci kaw asamaan nga daanu. te kat ba nga daañoo maanaam ba ngay daanu egsi suuf maanaam picc yi ñoo la këf wala sax ngelaw li sànni la nga tasaaroo. kon mbokk yi bokkaale lu ñaaw la lu bon la. te bokkaale moom dafa mel ni koy def sax dafa sasanturul. ndax boo xoolee sa bopp yow mi xool ni nga mel ba ci sa wey bi ba ci sa kawar gi amul lenn loo xam ne nit def na ko ci, lépp suñu borom moo ko def. kon kooku waruñ ko boole kenn. ngay xool sa bind bi ni mel amul kenn ku ci participer ni nga mel yow amul kenn ku ci jàpp, lépp suñu borom moo ko def. kon nag suñu borom waruñ ko boole kenn. moo tax Ibn Mas'ud radiyallahu anhu mas na laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayu sanbin a'zamu inda Allah, maanaam ban bàkkaar moo gën a rëy fa suñu borom baraka wa taala. yonent bi ne ko an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqak, maanaam xanaa di wutal yàlla ndend te fekk moo la bind. mu ne ko ban bàkkaar moo gën a rëy fa yàlla, mu ne ko xanaa wutal yàlla ndend te fekk yàlla moo la bindal. kon loolu ñu ko wattandi ko baax a baax. moo tax Mu'aaz ibn Jabal radiyallahu anhu am bis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko togg ca gileem ga ñu dox ba mu yàgg yonent bi ne ko atadri ma aqullahi ta'ala ala ibadi, ndax xam nga ban àq la yàlla am ci jaam ñi. mu ne ko man de xaw ma ko. ñu dem ba mu yàgg yonent bi ba mu waat ko mu ne ko wallahi xaw ma ko, wallahu wa rasul ahlam, yàlla ak yonent bi ñoo ko xam. ñu dem ba mu yàgg yonent bi waxaat ko yonent bi ne ko boobu nag li tax yonent bi laaj ko ay yoon dafa bëgg mu xam ne kii kat li mu ko waaj wax lu ko ñor la, lu ko yitteel la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko an yahbuduhu wala yushrik bi shay'a,
moo ñu jaamu yàlla te bañ ko booleeg dara. kon mbokk yi nañ ci wattandiku lii di sirk, lii di bokkaale ak yàlla, ndax suñu borom lii ñu wax yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun daal ne allazi ja'ala lakumul arda firasa wassamaa binaa wa ansala min as-samaa'i maa fa axraja bihi min as-samarati risqan lakum bàyyi kon fa taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. lépp moo ko def, kon nag kenn waru ko wutal nend, kenn waru ko wutal morom. kon mbokk yi nañu wattandiku di jaawale li yàlla moom ak yëfi mindeef. suñu borom moom mooy ki nga xam ne moom dong lañu war a jaamu, moom dong lañu war a ragal. kon loolu lañ ko war a xam bu baax a baax. te sirk rek mooy bokkaal yàlla lu garaaw a garaaw la, ndax suñu borom ni mu baaxee ak yërmandeem lépp lu mu ne mun ma ko baale. kon loolu mbokk yi lu garaaw garaaw la. ba ci yow mii sax boo xoolee sa bopp rek, sa kër gi tey boo ko amee, sa soxna yi rek bëggoo kenn ko bokkale sa soxna. nit li mu gën a bañ ci kaw suuf mooy soxnaam di ko bokk ak keneen, te soxna si bindoo ko, moomoo ko, jëndoo ko. kon asuma ki nga xam ne nag moo bind nit ñi, moom leen wërsëgal leen, kon kooku waruñ ko boole kenn, dañ ko war a jaamu te wéetal ko te xam ne moom kat mooy suñu borom. alxuraan bari na lool fa suñu borom fu mu waxee ne da ngeen ma jaamu. wa'budullaha shay'a wa la tushriku bihi shay'a, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. nga xam ne kon suñu borom moom ñu jaamu ko te wéetal ko bañ ko boole ak dara, loolu da koo ñor lool. kon rek waaye bu kenn di boole yàlla ak dara, bu kenn di jël yi fi yàlla di ko jox nit lu màgg jaamu yàlla. ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom li mu koy fonk barab yi mu ko tudd yi nga xam ne da ko gën a fonk, mais ba mu ko rañaanee dana fa awha ila abdi ma awha. alxuraan ju màgg ji bi mu ko wàcc ci moom, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, sama jaam bi. nga xam ne kon suñu borom dara joo mën a am ab jaamu bi yàlla rek ngay ma doon ci kawam. kon ñu wattandi ko bokkaale. kon aaya yi lañ doon taxaw seetlu bu baax, aaya yoo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax. kon dañu taxawlu foofu di ñaan suñu borom dafa jég ak topp. in uridu ila al islaa mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.